assalaamu aleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen ci seen chaîne bi ñuy wax Mirxaatul Adab ñi ngi ci téere bi ñuy wax almaqamatul xariri yi tey ñi ngi toll ci maqama bu ñeen fukkeel ak ñaar ñoo ko wax najiraan المقامة الثانية والأربعون النجرانية بسم الله الرحمن الرحيم حكى نتلنا الحارث بن همام من ترامد بي سننت ونما مرامي نوا لانسبير تقلكو لانسبير سوري باسكو سوري موي تقلكو بوغين سوري رك بوغين تقلكو سوري teqaliko ay lance peeri sori wa masaaril hawa ak reñaanu kaayu bànneexu bakkan fu sa xel nekk rek nga daw wuti foofu ila ansir ba mu mujj ibna kulli turbatin di doomu bépp réew fu ne dem naa fa wa aqaa kulli xurbatin mais borom bépp tumu ranke lu ne daj naa ko illa anni waaye nag man lam akun nekk moon axtau di bëtt waadiyen benn xur wala ashadu musuma teewe naadiyen benn grand place illa li ixtibasil adabi lu dul ngir niitoo xam-xam kase al xam-xam mi nga xam ni alu maw soole nga nii al xam-xam mi nga xam ni mus lii mooy kii dëfalaate anil asjaani jële la ci ay njàqare al xam-xam mi nga xam ni mooxli mooy kiy seeral qiimatul insaani valeur doomu aadama xataa xorifat li bañ xame ma haadihi sinsinatu jikko bi wata naaxalal xaa toxalante ko ani jëli ci man al ulsinatu baax na al sinatu làmmiñ yi ñépp di ko wax wa saar mu daal mujj nag alaq bi daal ma yéegal minal hawa bu dee ci côté mbëggeel bi bannee uzra mu boole ma ci bannoo uzra nga xam ñoo gën a for mbëggeel ci àdduna wa sajaati bu dee côté njàmbaar moom bi ali abi sufra yéegal na ma bokk ci ban abu sufra ñi daq xeex mooy giir abu sufra njàmbaar rek fala ma alxaytu ba nga xamee ne sànni na aljiraana sama loosu giléem kooku waxeen la boo tukki naa ba àgg fu ñu wax najiraan dëkk la wastafaytu ma tànn bi xaa ca najiraan alxulaan ay xarit wal jéeraana ak dëkkandoo yi ma bëgg a dëkkal taxis du laa wuute laa jàppe andiyetaha seen grand place yi mooy tamari muy sama dundalukaay dafa waxtaane xam-xam dafa dem di nemmeeku wa maw sima fukkaxate muy sama palaasu mbóorant wa sama ak sama gommulaan léeg la ñu waxtaane xam-xam ba fajar fa kontu nekkoon na atta xaxadoha di nemmeeku grand place yooyu sabaha masa asuba ngoon wa asaru ma daan gis fiiha ca palaas yooyu ala ma sorra luy bégloo léeg-léeg wa sala ak luy joxe naqar léeg-léeg fa baynama ana ba nga xamee ne man fii naadin maa ngi ci benn grand place mahsudin bu ñu dajaloo wa mahfilin ak benn xew masudin bu ñu teewee is noon rek jësama daal di buuf la di naaj suñu kanam himun benn waa ju bari yitte alihi ma nga sol hit man sakar yu ràpp fa xayyaa mu nuyoo taxiyata maliqin comme nuyoog siboorukat mel ni ko la xamoon am na lu bëgg bi lisaanin zaliqin lamañ bu ñëw bu fasaha sama xaala topp mu ne yaa bu dooral maxaafili yen weeri mbooloo yi fu mbooloo yi daji yenay weer yi wa nuhóora nawafili wa buhóora nawafili te ngeen di géeji may yi da ngeen di joxe rek xat bayena leeralal na a suba li si aynin boroom ñaari bët bu bët setee kay nga gis wa naa ba wuutu na alxyaanu jàkkaarloo man naa ba àddale ni wuutu ñaar ñu maandu jàkkaarloo kay weddi gis bokku ci waaw léegi nag fa maza taraw na lan ngeen xalaat fii ma taraw na ci li ngeen gis atox si noonu ndax da ngeen di rafetal alaw na ndimbal am tan aw na wala da ngeen di daw sori istud aw na bu leen wooyee fa xaalu ñu nag tollah ñu ngi lay gënal ci yàlla ne la xata rësta merloo nga ñu de waroon te yow da nga sakk anton béta nga saxal ñax ngir tooy
nga ballal fa xitte nga far niisal kon yàq nga lépp fa naasaduhumullaha mu laaj leen te yàlla tax amma ana lan saddahum moo leen dëdduloo xata staw jaba ba loolu war raddahum ñu lankal ma ne duñ ma jox duñ ma teral duñ ma dalal fa xaaloo ñu ne ko kon naa dañoo nekkoon nata naadalu doon concours bil alxaasi ci ay cax kama yuta naadalu comme na ñuy concouré yawmal biras bi su leewaatoo ku daq xeex fa maata maalaka ne ko fay def dara de xamu nu mu def an saasa mu daal di arrêté minal mandooli kenn dool concoural di ko laaj muy tontu mu ne ko nappi li nga xamul njëriñ wa alxaq mu daal di yéegal haasal fadal ngëneel bii di concours pour xam-xam génn bi namatul fudóoli ci méthode ay caaxaan nesi di amul njëriñ mu ne li ngeen wax amul benn njëriñ fa la sanadu daal di koy jam lus nul xam lami ñu gaa yi wax suñu fett ko bi asunate la mu ci fettu ya deyel waxin la waa axas dama commencé nag huwa moom yette na salu di jéem a nocceeku nag mina xëf wadi ci rëcc bi mu def wax na lopp de waaye yette naddamu mu jéem a rëccu an foofu xati ci kàddoom googu mu leen wax ba tax gaa yi mer waxum moom moo di boona ñu noor rek ala mu axasati pine ko ki il faut ñu tekkalu ko naqari lim ñu def nii mu labboon ñu damay wuyu daa yi mu naabasatihi ki doon woote ne waaj nañ ko sànni ci àll bu waaye mu soriñu ila an qaala lahum ba yàgg ma wax leen ne leen yaa xawmi yéen gaa yi inal ihtimaala baale mais min karami tabii mi ngi bokk ci lan jikko yu baax fa addo bàyyi leen an allazi fett gi ngeen may fett wal xas ak xas si ngeen may xas su ma xalu ma topp ñëw leen illa an nul xisa ñu caxante wana xakk ma ñu jox sañ-sañ al mubarrisa ki jël première fa sakana door a dal nag inda zalika ba mu waxee loolu te waqduhum seen takk-takku mer wan xala daal di fecceeku waqduhum seen pas-pasu mer wa radoo ñu d'accord bi ma sarata ci lim sartonte alihim ñu war koo def wala hum ak ñu mu war leen koo defal waxtaroo ñu daal di sàkku an yekkoonu mu nekk awaluhum dikki njëkke fa am saka mu noppi raysement diir boo xam ne yoqadu war nañoo takk sis on nuxuru fas bu ñuy takk ak teg aw yu sodd wala ñu takk nis on waru dàll lancé dàll rek diggante bu gaaw boobu suma xaali ismao déglu leen waxitum yàlla nañ leen fegal at tay sa jaaxle wa mullitum yàlla nañ leen xéewal alay sa dundu bu neex wa ansa dama ko mu daal di woy mul xisan fekk bi nga caxe fii mir waxatal xaysi ci ventilateur boo xam ne ay xëddeen lañ ko liggéey daa lañ ko defar ci tàndarma de muy upp neex lool seddugu yi mu ne wa jaariyatin fi sayriha musmaillatin walakin ala isri masiri qufuluha wa jaariyatin kan moo xam benn xale bu jigéen day caxaati de boo xam ne musmaillatin bu gaaw la fi sayriha ci tukkeem walakin waaye xufuluha ak ñibbiseem ala isri masiri ci ginnaaw tukki bi muy àgg rek jël ay bagaasam ñibbisiwaat laha am na sax saa'iqun ku koy jiital min jinsiha boo xam ne ñoo boo ko xeet yastahsaha mu koy soññ naan ko bu fa taxaw ala annahu waaye nag fil ihtisaas ànd ak soññ gi yëpp rasulullah mi nga ànd ak moom nangu ñoo tàggoo tora dañ koy gis sax moom kooku noonu fii awaanil xays ci jamonoy mbooyi bu tàngoor bi méttee tontu fu muy toq bi na daa di wis lay bu ndaw wa yeblu muy feeñ nag xuxalaxa bekkooram dootul naan ndox dootul tooy isa walla bu wane ginnaaw almasifu cooroon li mooy ventilateur yi ñuy liggéey ci xëddeen xobi tàndarma nga xam dañ ci sol ñax mu nooy ab di ci wis ndox am na ndox bu ciy ne mais am na buum yu koy joow bu àggee rek xeer bi day diise à côté mu dellusiwaat bu àggee fee beneen xeer bi diise à côté mu dellusiwaat sur lay continuer upp bu ko defee nga teg ko ci sa tànt wala ci sa ron garab mu sedd guy loolu la bëggoon tagg ventilateur yi ba léegi sax mi ngi am pourtant su ma xaalu topp mu ne wa haakum jàpp leen nag yaa ulil fadl yéen borom ganeel yi wa marakisal aql yéen borom santere xel yi wa ansad mu daal di woy mul xisan fekk mi ngi caqi fii xaabooli nax li kàndaama tàndarma
kàndaama mooy li ñuy yéege ñi yéeg ci poto lamp yooyu ñuy yéege di ci téye di yéeg ci kaw poto yi ñi dagg tàndarma ak kóon yi dafa njool am nañu yéegukaay yooyu dañ koy xànc ràbb ko ci la ñuy téye di yéeg loolu bëggoon a caxe mais mun a gaay wa muntasibin ila ummin te nassa asluhu minha kan moo xam ko askanoo ila ummin ci yaayam te nassa ko xam ne mu ngi soqi ko asluhu ci saana minha ci yaayam yu aaniqha ba pare mu wàññee ko ñëw di ko akolaat waxat kaanat fekk nekkoon na nafatu yaay ji da koo dàqoon bu raxat ab diir an xamu sori ko nga xam ne yetta wasul dana jaar bi ca loole aljaani tooñkat te kat bu ci jaaree tooñ wala yul xaa kenn du ko yedd wala yul xaa kenn du ko tere cax la de aywa parce que yaa ngi koy xànc ci tàndarba bi tàndarba ak ron mën na am ay buum bu ko defee nga daal ci ràbb sa kàndaama bis boo soxlaa wett sa kóoni wala sa tàndarma ci ngay jaar yéeg kon ñëwaat ne ba pare kii wett tàndarmaam wala kóoneem ci lay jaar wetti tàndaram te kenn du ko yedd parce que moom tàndarma ji moo tax wala yittas aljaani fi riwlu koy tooñ fii de koy wetti lay tekki parce que moom tàndarma am na droit wetti ko su ma xaal topp ma ne wa doona ko jàpp leen alxafiit al alimi lu nëbb màndarga al mu'takarati zalam bu rankaloo lëndam wa ansada mu daal di woy mul xasan fekk da doon caxi fil xalima bi ñuy binde nga bind si wut sadda ak xalima mu ne gaay wa ma'mumin bihi urifa al imaamu kama baahat bi sohbatihi al kiraamu wa ma'mumin kat moo xam maamam boo xam ni urifa ñu ngi xamee al imaamu imaam bi bihi ci moom maamam bi nag kama baahat day puuk réew nag bi sohbatihi al kiraamu ñu baax ñi bi sohbati ci ànd gi ànd ak moom waaw waaw lahu am na sax te yasaanu saadin jaaxleeg ku mar di wër rek di wëri ndox is yartawi kat bu naanee ba màndi lay wëri ndox di jaaxle wayes kon mu dal ne teg dootu wëreeti ndox xëy na yaxroo saa ba ko gaare al uwaamu mar loolu di yéeme na wa yusri muy tuur du mu am ay ronkoñ xëy na istasasa buñ ko liggéeyloo buñ ko doxloo rek mu commencé tuur ay ronkoñ yoo xam ne yarox na dañuy yéeme kama yaroxo comme ni muy yéemee al ittisaamu muuñul jongama seetal xalima rek boo ko sëppee bam tooy rek day daw di wër rek daw di bindi bés bu encre ba jeexa nag mu taxaw te normalement ki ñàkk ndox moo war a daw wëri ki am ndox gi dafa war a toog waaye moom bi mu amee lay daw di wëri bu ñàkkee toog loolu yéeme na xalima bi ñuy bindee suba qaala wa aleykum jàpp leen bil waadihati dalili lu leer tegtal alfaadihati maa xiila moo gàcce liñ romboon yépp nag lañ waxoon wa ansada mu daal di woy mu la xasal fekk mi ngi caxee fil miili ci doju tusngal bi ñuy faje bët doju tusngal am na doju tusngal yu ñuy danga koy rëdd sa bët rek ndeysaan dootul xasan mu daal di wér ci mbaaxu yàlla mu ne wama naakihun uxtayni jëhran wa xafiyatan wa laysa alayhi fi nikahi sabilu wama naakihun kan mooy marié uxtayni ñaari sœur la marié jëhran ca carrément nëbbu ci dara wa xafiyatan nëbbatuwul de waaw walaysa alayhi tam moom walaysa alayhi sabilun yoonam nekkul fi nikahi ci takk jabar moom mata yax sa saabu amee rapport haasihi ak kii rek yax suma amoo ko rapport fi xaali ci saa sa haasihi morom mi ki ci des wa in maalata bu jengee baalun jëkkër lam tajitu doo ko fekk moom yemilu muy jeng de yasiduma da leen di dolli te ahdu nemmeeku gën leen a fonk indal masi bu béjjaaw ñëwee jabar buñ béjjaaw la leen di gën a fonk wa birran ci la leen di gën a defal teraange wa haasa kii kat gaa yi xal yi ku néew la fil bu xooli ci jëkkër yi de waaw doju tusngal mi faj bët waaw buñ diwee bët bii dem diw ba ca des fu mu xarafi bari dem xarafi ba ca des ba pare buñ màggatee kii màggatee ay bëtam gën a ñàkk solo moom la ñu gën a tusngal wax dëgg yàlla kon jëkkër ji am na ko lere ayo dooju tusngal la ci na moom su ma xaala wa haadihi nag bii nag yaa awlal albaab yéen borom xel yi mi ayaarul aada bii nag mooy pooy xam-xam bi nag pooy xam-xam yi waa ansada mu daal di woy mol xasa muy caxe fii doolaab bii mooy bidon boo xam ne dañ mooy baagu këwsu bu ñu jukkee ci teen nga xam dañ ci tëkk ak bu mu tëmbal ko ci teen bi mu duy nga daal ñoddi sotti baag
kawsu boo ko seetee kawsu lañ koy liggéey panneau yi ci li ñuy liggéey baag yooyu mu ne wa jaafin wax wa mawsulun wasulun laysa bil jaafi wa jaafin kan moo xam jàmbukat la de wax moom mawsulun ku ñu jokkoo la wasulun jokkookat la laysa bil jaafi nekkul jàmbukat waa lay ndeysaan nekkul jàmbukat ba pare jokkookat la par dafa jàmbukat luy loolu moom bala nga xam dala jàmb wulaay nga rot ci teen bu xóot goj ba dagg nga xam lonko de na metti de jàmb na la bu la jàmbee ba dagg ba tàbbi ñàkk nga xarixun day lab baar su bi yàgg mu génn faajab yéemul la xoo ci waa ji men raasibin kuy nuur taafin kuy feey di fitti yesu day yolal du mu am mah doomin ronkoñ ko ñu toroxal ndox mu bar lay indi way xëdi muy toroxalaate xët ma met taafin comme toroxal kuy gaañaate dafa am ay weñ yu jamaate de omb bi weñ lay doon de wa tox saamin dañoo ragal xiddatoo ñaaw kaam walakin waaye xal bu xol ba saafin dafa sell dara nekk ci xanaa mbaax rek baaga ngi noonu baagu ko si ñu roote ci teeni guddi yooyu xaala falamma rasax ba xam ne jam na comme affaire concours la bil xam si ci juróomi bal yi ali si xam ne na sax toftale na ko xaal mu ne yaa xaw mi te dabaro settantal leen hasil xam sa juróom yi wàq doo ngeen fas nag alayha ci bu ne al xam sa juróomi dollar ngeen di fay waaw juróomi dollar benn bu ne bu fekkee bu ngeen koo xam benn bu ne benn dollar su ma ra'yikum topp ngeen wane seen ngeen joxe seen xalaat nag wadda ba mu daal di dajal alsayla ay bagaasam daal di bëgg a dem awil isdiyaad wala da ngeen bëgg ñu dolli min hasil kayli ci natt bi xaala xaaris neen fas daal di kontaan loo alxawma gaa yi sëhwatu ziyaada ak piiti dolli ba mu tuddee ba neexu dolli rek parce que gaa yi doyuluñ alama usur ba ànd ci liñ leen nandal minal balaaditi ci ak gàtt xel parce que xam nga bu dollee dañu fayaat de fa xaaloo la xoo ñu ne ko inna waxoofu naa suñu taxaw gi ñu taxaw doona xadd ki mënuñu àgg sa frontière la yëf xému naa moo ñu muumaal ñu noppi an istiraadi zand ki jéemuñoo taal simbee jéemuñoo tekk sax sa yi ngay wax nii wastis faafi firindihi ak seetlu mbaram nañ ko ràbbe parce que mu xalaatuñ ko mënuñ ko léegi daal fa in at mamta boo mottulee asran fukk fa men indike mi ngi aj sa coobare d'accord nañ ci ak yow footus mu kontaan ku naroon am juróomi dollar léegi fukki dollar lay am di mu daal di kontaan ihtizaz man kem kontaan koo xam ne falaja gañee na sax mu xa fettam wan xasala daal di ne miig noppi xas mu ko comme doon xulool suma iftata topp mu daal di ubbiwaat anut xa waxtaan wa bil basmalati mu wax bismillahi rahmani rahim wa ansada mu woy mul xisan fekk mi ngi caaxee fil muzammala mooy bidon yooyu nga xam dañ ci ñaw saako xottu saako bu ko defee daal ci duy ndox ba mu fees nga tooyal ko yow mi liggéey ci àll boo ko yóbboo def ko ci ron ngeer yi bis boo liggéey ba mar boo ñëwee comme frigo la day sedd guy ci loolu lañ xool sax ci lañ liggéey frigo ak nañ ko ombe yooyu ba tax muy sedd ca biir daal ci rax nag gaz aywa ki moom jurul def gaz bi loo rek ngay ñëw def ci xottu saako wis ci ndox rek dem dugal ko ca ker ga boo maree boo ñëw naan comme glace li doon mu ne wa masruratin maxmumatin toola dëhriha wa ma hiya tadri masrur walal xamu wa masruratin kan mooy ku ñu bégloo maxmumatin ku ñu jàqloo day ceexe de fekk masruratin lu ñu nëbbu maxmumatin lu ñu muur la bi doom dañ koy muur ak saako xottu saako toola dëhriha diiru jamonam dañ koy muur boo ko muuree mu tàng di wa ma hiit moom nekkul tadri da xam masrur lan mooy mbégte walal xamu lan mooy njàqare kon lu ñu muur lu ñu nëbbu te xar bu dañ koy jege axyaana léeg-léeg li aj li janini xaa ngir lan doom jëmu ëmb mooy ndox mu sedd ma wa kam waladin bar na doom joo xam ni law laahu budul wonte moom tulli xat ñu farse al umu yaay ji frigo bu amul glace amul ndox mu sedd luñ koy doyee wa tubaadi dañ koy sari sax axyaana léeg-léeg wa ma xaalata soppeekuwul ahduha kolereem wa ibaadu man sori koo xam ne nga sori teg ko nale faale woo ko soril koo xam ne lam yestahil changé wul ahduha kolere mais loolu zulmun tooñ la ba pare isa xasar bu gàttee alaylu guddi gi guddi bu gàttee bëccëg gi yàgg cooroon ñëw na tàngoor ñëw na ustulise dañuy neexlu wisaluha jokkoog moom waaye wa in taala ay bu yàggee moom guddi yi sedd bi metti guddi gi yàgg bëccëg gi gàtt
sedd bi metti lool fa i'raadu dumooyu an waslaha jokko moom sax nu amoon xewale kenn dootu ko faaleeti bu sedd metti kenn naan ndox mu sedd laha am na malbasun benn mbalaan baadin bu feeñ ca kaw moom lañ ko muuri aniqun bu yéeme sax dafa rafet sax mu batt nun waaye nag muy lu ñu nëbb ca biiram bi maa loo xam ne yus dara ca lañ koy xeebe xamoo doon ne ci biir ay boo moo seen ndox mu sedd ma lakin waaye le ma yus dara liñ koy xeebe am na alxukmu njariñ de kon frigo mi ngi noonu bu njëkkoon bi doo nga daan ñëw xott saako tooyal ko teg ko ci kër rek mu sedd guy ay usma kasa topp mu siiñ an yaa bi ay sellam asafra yu kadam yi wa an sada mu way mul xasan muy cax fi zafari weyu xar lay wax nee na wa marhubi saba naamin wa ma yara wala yasrab yura fi lxasri doona naxari fasma wasfahu wa ajab wa marhubi saba lu ñu ragal ñaw kaam we ñaw na de naamin loo xam ne day màgg bu yàgg sax ñu yett ko mu wàññi ko day gudd bëpp wa ma yara moom du sàmm wala yasrab du naan yura dañ koy gis fil asri ci fukkeelu fan doona naxari ci weeru tabaski waaw way xar na bari bis tabaski kay fasma déglul wasfahu niñ ko melale waajab te nga yéemu kooku weewu xar dégg nga la doon melal foofu suba taxaazara topp mu daal di daagu nag taxaasura ifrit comme daagu mbër na ay péri wa ansada mu way mul xasama aji cax fii taaxatul kibri ci pasan almet pasan biñ ciy diw tax boo taale mu tàkk wane mu ne wama maxxuur lan mooy li xam dañ koo xeeb tud naa ñu koy jege wa tox saa ñu koy sori wama min ha budunte mënta ñàkk de isa fakkarta boo xalaatee de ma bëgg nga toog ba yeewu njël bugg a taal amoo almet ndawtu mu rànkee laha am na rasaan ñaari bopp mustabihaan yu nuroo jiddan lool wakul kenn ku nekk min huma ci ñoom ñaar diddu nond li aqi bu ñaari pasene dajee rek nga gis safara jóg tu azuba dañ ciy mbugale in huma bu fekk ñoom ñaar xuri ba diw nañ leen ba ñu taq posen watul xawaay dañ leen di sànni anile leen isa adima bu ñu ñàkkee alxidaaba lañ ca taqaloon bu jeexee sànni rek wala taaddu kenn dootu ko faaleeti kenn dootu ko konteeti su ma tax xamata te mu daal di jaay ngan nag te xamatal xamul ku mu jaay ngandu gileemu tukkara nag waan sa mu daal di woy mool xasa muy cax fii xalabil karmi ci rattitu pampal muus ñoom arab yi dinaa jël pampal muus zi bi ñu liggéey ci sàngara danañ leen ko tere de sàngara moom daganul mu ne wama say un lan mooy li nga xam ne isa fasada bu yàqoo rek te xawala daal di soppeeko xayuhoo ak ndofam rasada nekk ak nite waaw mooy sàngara fi mu ne bu varié rek nekk vinaigre parce que ñuy liggéey sàngara ñooy liggéey vinaigre te vinaigre dagan na sàngara moom moo araam am na produit bu ñu ciy def rek mu varié nekk vinaigre mu dagan loolu nag wa en huwa bu fekkee ne moom raaxa yéeme na aw saafan ci melokaanam changé wul asar day jeq asara aw ay dee xay suba daa fa mu feeñe zakiyol irqlu sell ci sànn la waaliduhu waay juram walakin waaye bi sa bon na maa wala la mu jur sàngara ba kat ñu ngi ko liggéey pamplemousse wala mboq wala dugub wala lu ne mu sell waaye bu paree bu juree doom rek doom ji da nga nekk doom ji doy waar muy sàngara sama tada topp mu bokk asar taseer yetu tukkeem wa ansada mu daal di woy mul xasan fekk mi nga cax fi tayaar mooy balance yi ñuy peese ci boutique yi mu ne wasi tay sotin siqho maa ilu wa ma aaboho bihi ma aaqilu wasi tay sotin boromu jaaxle balance bi dafa mel ni jaaxle moom du toog foog fekkee mi ngi jaayo rek ndeysaan mel ni ko jaaxle mënta taxaw mënta toog siqho wetam gi maa ilu dafa jéng lii ngi wàcc lii yéeg wa ma aabo te ay balu ko bii maa ci jëngam googu ak jaaxlem googu aqalun benn borom xel yoraa dañ ko gis abadan tusur fawqa aliyatu mu nekk ci kaw benn tóoj daal di kawe nag kama yaati la comme ni muy kawee almaliku buur al aadilu bu maandu ay balance kenn du ko teg suuf ca kaw rek te saawa day yamoo la day fa moom alxasa ay xeer wanu dara ak wurus xeer ak wurus wamay say waaye yemoowul nag ci moom alxaqu dëgg wal baatul ak nende wa ajiba aw saafi li gën a yéeme ci ay meloom in nazarta moo settantale kama yanzur ko ni muy settantale alkayisu ku muus alfaadilu ku baax mooy taraadil xusami d'accord di xulakat yi d'accord bii ci moom xaakiman mooy ki leen di atte waxat arafu ñun ñëpp xam nañ ni annahum balance maa ilun dafa jéng
fare boor bii ngi kawe bii toog bii yëkkatiku bi wàcc waaye ñëpp d'accord nañ mu àtte leen voilà buñ ci defee lañ cay def ñu xool poids bi ku yéeg ci kaw rek di jaay kawe yaa suufe ka wàcc ñu koy xeeb moo kawe kon kii maanduwul de waaye ñëpp xam nañ ni moom dafa jeng te que ñëpp d'accord nañ ni moom maandu aywa secret buñ ko liggéey moom balance xaal nee na fa zala daal di commencé nag al afkaaru xalaat yi te yi mu di gëlëm fii aw diyetal awham ci xuuri defe loolu nañu defe ni masala bi loolu la wata jëlu ñuy wëndeelu jawalaanal mustaham comme wëndeelu ku jaaxle ku gëlëm illa an taala ba yàgg al amadu diir bi kenn tontuwul wa xasas daal di leer nag alkamadu njàqare bi am nañ problème de parce que borom xam-xam fu ñu dajee ñu laaj leen fukki laaj yu mel nii kenn mënu cee tontu benn njàqar na am parce que da nga xam ne yow sa xam-xam des na boo ñibbee njàqare ngay ñibbee ndeysaan falammaa raahum ba mu leen gisee yes ni duuna ñuy taal wala sanaata leer mënta am waxi la dañ ko bëgg a firi wa yàq doon ñuy jeexal anhaar bëccëg ba bel mu naa ci ay mébét xaal ma leen yaa xaw mi waaw illaa ma ba kañ nag tanzuroon ngeen di xoole wa xataa ma ba kañ tanzuroon lan leen di muñal taam ma leen muñal doy na alam yaa ndax dafa jotul boog làkkum ci yéen istixraajul xab yi génne li ngeen dencoon boog aw istislaamun xab yi wala jébbulu ki gàtt xel ne xawma ñu waxal ko fa qaalu lahu ñu ne ko tollah ñu ngi giñ ci yàlla ne laqad awasta indi nga jafe-jafe wa nasabta samp nga asaraka sa fiir fa xana sa rëbb nga jekku nga ñu fa tax xakkam joxel sañ-sañ kay fa sit num la neexee wa xos nga laq alxunma koom bi li ñu war a fay wa sit ak daraja bi yaay sëriñ bi yaa ñu gën a xam fa farda moo daal di dagal an kulli mu aman ci bépp masala bu ñu muuroon fardan cër ne masala bi da ngeen di fay $1 benn $7 bee juróom $1 sas ba mu doyal wastaxlasu mu daal di koy jagoon ak benn hum ci ñoom naddan ci teew jooni nag lu ko mooy du ko firi de sama fataha bañ ko indee nag topp mu daal di ubbi al aqfala xomb yi waxin la wasa mu daal di marqué al aqfala ña dof ne yow xamoo dara yow kee wa xaawala mu fexe nag al ifal cal pour daw ñi bi faxtalax bi daal di jafadu ci moom midrahul xaw mi seefu gaayee waxaal lahu ma ne ko déet laa lub sata lënt amul baax dal yow mi ginnaaw si tey di fastansib joxe sa askan xam la intilaax njëkk dem wahëba xataga jorte ko mu daate talaax mu yóbbal ko parce que fas jigéen jox ko yóbbal bu demee xolam sedd ngeen tàggoo bu rafet moo gën a ñu naan am na góor gi fi ñëwoon xamuñu kan la loolu baaxul di fa adrax mu sëgg xataqu naa bañ ne mu rimun kii de li mu waaj a wax wóoluwu ko am na sikk sàkk de est-ce que ñeme nañoo wax askanam su ma an sa topp mu woy waddam u fenk ronkoñu mujj bu mi ngi yol sotteeku nee na sa rooju mat lexu samsi wa rab u lëhwi wa unsi dëkk bu ñuy wax sa rooj mat lexu samsi mooy sama fenkukaayu jant sama dëkk ci saan wa rabu lëhwi mooy sama taaxu fo falaa nekke xale ba màgg wa unsi mooy sama wettel lakin waaye xuruntu dañ ma xañ ne ima samay xéewal bi xaa ci sa rooj wa lazatu nafsi ak sama bànneexu bakkan waatatuma anha ma remplacé ko ixtiraban tumu ranke amarra boo xam ne wexal na yow mi sama bëccëg sama tey wa am si ak sama démbu maa lii aw ma maxaroon dëkkuwaay bi ardin ci benn réew wala xaraarun amu góor ak dal sax li am si sama gëlëm mbéy tukki rek yow man tey bi najin maa nga najat wa yow man beneen bis bi saami maa nga saam uddihi ma yor wu si di gond aussi di màng asamaana jamono bi xóoteen ci dund mu naqasan bu ñu nëxal dund bi neexul de mustaxsan ba ñu sufeet lu mu far rek lekk ndeysaan amul sax lekk bu neex wala abitu maa ngi ne duma fanaan wa indi fekk fanaanoo naa falsan benn xaalis wa man lii bi falsan kan moom mën a dimbali ci xaalis gaa yi soxla naa ko de wa man yaas giñ naa ne ko dund misla ay si comme sama dund bi baax dana jaay alxayaatu dundam bi baax sañ ci wanteer sama innahu nag ixtabana denc na xulaasata naddi xaalis bañ teewaloon wa nadara mu dem daara ba mu tukki fil ard ca biir réew ma xamuñ fan la jëm fa naasat naahu ñu sàkku ci moom an yaooda ne ko na fi delsi waaye na fi delsi wa asne naa la hu ñu yëkkatal ko al waooda dëhël yi kenn ko di dëkk bu ñëw dinaa la jox nangam xaar si na falaa wa abiki maa ngi lay gëñal ci sa bàyyi ni ko waxu arab la maa rajaat delsiwaatul ci dëkk ba wala tarxibu nekkul ne xemam la giñ ko xemam la pour mu ñëw ñu may ko ay affaire
najaalahu jariñ na ko ba mu demee ba léegi kenn gisaatu ko seet si waatuñu wassalaamu aleykum wa rahmatullah